bu metti moo am ci diggante ñaari télévision yu mag yi di 2STV ak TFM ñoom ñaar nag seen xëccoo gi metti na te yàggul lool El Hadj Ndiaye gannaaw ba nga xamante ni defoon na sorti fan yële ñu génn yëkkalu benn xamee ki nga xamante ni moom mooy borom TFM te moo di Youssou Ndour gannaaw gi dafa porté woon plainte ngir mën a topp waa TFM yi ci sàcc gi ñuy sàcc ay fréquence am waaye ci fàttali dëgg-dëgg nag El Hadj Ndiaye nii nekkati bindutoon ci plainte bi ne TFM ci boppam lay topp waaye dafa defoon plainte contre X léegi nag ay révélation yu bëri mu jéem ci génn ndax ci dem nañ ba xam naka la El Hadj Ndiaye mii def ba xam ne TFM ci boppam ñoo doon sàcc fréquence am yi ba yàq ki nga xamante ni moo di qualité ay image am jëf yi nag léegi leer na ki nga xamante ne nii moo di commandant Adama Niang ba mu jotee plainte ki nga xamante ni moo di El Hadj Ndiaye bu 2STV dafa gaawantu dugg ci ab enquête lijjanti ci dëgg-dëgg lan moo tax fréquence su 2STV yi ñu koy sàcc ak ñan ñoo koy sàcc commandant Adama Niang bu section de recherche gannaaw li ci la jéem a contacté ki nga xamante ni moom mooy directeur juridique bu Eutelsat te moom dong moo mën a wax ci li nga xamante ni mooy coow lii 2STV li ñuy jiiñ waa TFM dëgg la wala dee ki nga xamante ni moom mooy directeur juridique bu Eutelsat di wéy ci turu Michael Friedrich moom ci boppam moom moo mujj revenir ki nga xamante ni moo di commandant Adama Niang bu brigade de recherche xamal ko ne ko nag dëgg la El Hadj Ndiaye lii muy wax ne dañuy sàcc ay fréquence am dëgg la te ñi koy def di ñenn ñi dul waa TFM Michael Friedrich moom nag lettre bi nga xamante ni jox na ko Adama Niang nekk commandant brigade de recherche le 25 mai 2021 ci la ko ki nga xamante ni moo di commandant Adama Niang bu brigade de recherche recevoir lettre bi daal koy saytu xool xam ne TFM ci boppam ñoom ñooy sàcc fréquence su 2STV ci la gaawantu daal di bind lettre moom tamit def ay convocation woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa TFM bokk na ci ki nga xamante ni moo di Ndiaga Ndour ak ñi nga xamante ni moo di frère am di Bouba Ndour yëf yi nag fi mu toll nii dafay gën a yaatu ndaxte ni ki démb ci la waa section de recherche def mandat de dépôt ki nga xamante ni moo di Ndiaga Ndour ba jamono ji moom ci biir kaso bi atte yi nag nañu jàpp ne mën na sévère lool ci kawam ndaxte depuis 2018 waa TFM ñu ngi sàcc fréquence su 2STV ba li ni mel Michael Friedrich mi nga xamante ni moom mooy directeur juridique bu Eutelsat nekk ca diwaanu France dëggal na ko ci lettre bi nga xamante ni jox na ko commandant Adama Niang le 25 mai 2021 ne waa TFM ñooy sàcc fréquence su 2STV yi te sàcc gi nag yàgg na lool ndaxte depuis 2018 la li ni mel nag buñ ci sukkandikoo yëf yi mën na sévère lool ci sanction yi nga xam ne moo nar a ñëw ci Ndiaga Ndour comme waa TFM est-ce que Ndiaga Ndour dong la ñu joxoñ baaraamu tuuma ci biir TFM loolu tamit dees koy laaj ndaxte ki nga xamante ni moo di El Hadj Ndiaye waxoon na fi ne ci sorti bële mu génn dina defante ak nga xamante ni mooy Youssou Ndour ba mu xam ne moom du moroomam El Hadj nag ñu bëri ñu ngi wax ne bokk na ci li ko gën a meerloo moo ci élément yi nga xam ne waa TFM toujours ñu ngi koy jël di ko yóbbu ci seen télévision waaye ak lu ci mënti xew ñu bëri ñu ngi doon laajte naka la El Hadj Ndiaye mi def ba xam ne TFM ñooy sàcc fréquence am waaye directeur général bu Eutelsat moom ci boppam mu mujj leeral yëpp gannaaw ba mu bindee lettre le 25 mai 2021 jox ko nga xamante ne moo di commandant Adama Niang bu brigade de recherche gendarmerie bu Dakar moom directeur juridique bu Eutelsat sax moom dafa préciser ne gis nga TFM nii ci sàcc bu métti la nekkoon ci kaw. yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.